suuf ñaala bu téye kay te yëkkati ay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk àddina mbokk Sénégal man Aliou Diouf doomu Ngoundiane bi maa leen di présenté seen émission bu bees muy Mbor Doole nag di ngeen ko am fii ci TP TV yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk àddina maa leen di nuyu baax a baax nuyu mbokk internet ñuy topp ci TP TV yi ñu leen di nuyu baax a baax di amaan mbégte jano woon ak yéen ci seen émission Mbor Doole comme ni ma ko waxee rek Mbor Doole nag di ngeen ko am fii nii ci TP TV yi chaque dimanche bu 19h jotee jàpp 20h. fas yéene di ci woo ndaanaan yi yëpp ñu ngi leen di ci woo ko ndaanaan yeeg sponsor yi tey nag ma amal leen fii benn champion bi nga xam ne mu ngi jógee kay ba écrit Badajon muy Boylo benn côté bi tamit maa ngi ci am benn amateur lamb Khadim Bamba Diouf borom lambaay ki ma njëkkee mooy Boylo maa lay nuyu. waaw maa lay fay waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp daal waaw di nuyu waa Sénégal yëpp di nuyu ñu ma bokkal plateau bi yëpp. waaw di nuyu ki ma àndal muy Ngom Feles waaw maa ngi koy bëgg bu baax a baax di nuyu waa Ngoundiane yëpp waaw di leen bëgg bu baax a baax. jaajëf koy Boylo sama benn côté bi tamit maa ci am Khadim Bamba Diouf maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay sama doomu baay Aline di nuyu sama mbokk mi ma bokkal plateau bi sunu mbër moom Boylo di la nuyuwaat encore une fois di la ñaanal yàlla tamit liggéey bi yàlla nekk liggéey bi jëm kanam télé bi tamit bokk ci télé yi nga xam ne moom la askan wi di gën a lii parce que liggéey moom jàpp te bàyyi la rek bon di la ñaanal tamit télé bi gën a avancé di nuyu sama mbokk yi sama xarit yeeg sama am di jaam yi sama xarit depuis booy xale ba léegi muy ko ñu koy wooyee fële waa Lambaay yaa ngi leen di nuyu ñëpp di nuyu sama doomu baay yi may àndal ñëpp di leen di wax groupe exemplaire xam naa bu ñu ko déggee dinañ xam fi may waxee di nuyu sama mbokki Pikine yi tamit waa marché ba bu ma limee damay juum xam nañ seen bopp ñoom bi bu caab ñoom xam nga su ma limee rek damay juum quoi maa ngi nuyu sama xarit yëpp daal vraiment jërëjëf comme ni ma ko waxee rek yéen a ngi seen émission kay Mbor Doole nee naa ko Mbor Doole nag boo ci bëggee dégg mën ngaa jaar kay ci numéro serveur bi 77 468 01 36 78 468 01 36 boo bëggee bokk kay ci émission bi Boylo ñu bëgg na xam kan mooy Boylo. waaw Boylo de benn xale bu ndaw la rek. waaw bi dëkk Ngoundiane yëngatu si wàllu bëree muy làmb. waaw gars yi wax dëgg fa yàlla. xool ma ba mu neex leen daal ñu tuddee ma maanaam Boylo. waaw ma nekk si loolu tamit di si góorgóorlu ba xëy na tur bi ëpp ñu doole lool. waaw ñu nekk si loolu di jéem saa su ne nag. Boylo ñu bëggoon a xam kat lan moo waral kay turu Boylo bi yow yaa toog bu mu neex la kay nga tuddee ko sa bopp koy Boylo wala. non man tuddeewuma sama bopp Boylo sax. mais sama benn grand maa ngi koy nuyu ba Assane Fall ñu koy wax Yaamu Sarr. di doon bëre comme man. mais boobu élève la di jàng maanaam nekk suñu dëkk quoi logé woon foofu. après su gars yi di bëree contact école man daaw ma entraîné boobu damay tëdd rek bu ñu paree. ma contact mais bu ñu entraîné kese damay ñibbi. après mu ne daf ma doon rus nag mu ne gars yi. booy bi de dafa mën a bëri waaye nu muy bëree comme Modou Lo. kon mun nañ ko di woowee Boylo quoi. xam nga loolu daal moo indi turu Boylo mais sama turu làmb dëgg bi nga xamante ne moom laa choisir. te xëy na boobu mooy sama turu maam muy setu naalu Thiaw. waaw sama maam naalu la tuddoon. mais sama turu làmb dëgg setu naalu Thiaw laa jëloon mais Boylo bi moo ëpp doole. ñu mujj bàyyi mu continuer. noonu la turu Boylo sosoo daal. Boylo n'est-ce pas kay yaa ngi bokk ban écurie. waaw man maa ngi bokk écurie Badajon. waaw may nuru père Badajon bu baax a baax. moo nekk fan. waaw moo nekk fii nii Corniche. waaw tefesu géej gi Corniche. écurie ñoom mooy ñoom Yexil samay grand ñoom George Bush. ñoom Mbin Gay ki xam nga ñëpp daal ñoom Mbay Guy gi. ñoo ñëpp. waaw écurie boobu laa nekk daal. jërëjëf Bamba Diouf. waaw. doomu baay. mbokk Bawol. comme que noonu lañ ko mën a waxee ah. mbokk Bawol. waaw gis nga de wallaahi. Bamba Diouf man tamit ma xam la xamee la nit ku bëgg làmb. yow ban yëg-yëg yow moom nga am yow ci làmb yow Bamba Diouf. ah non man moom. làmb tolloo na fa foo xamante ne nii sax mënuma ko sax.
mais nag benn mbër kese laa amoon. mënu woon a supporter kenn ku dul moom. daanaa seetaan nag yeneen lamb yi mais à part moom pour ma toogaat ci. stade. non moom rek moom may tax a dugg la stade muy Balla Gaye. moom tamit sama supporter dafa xaw a metti man su may damay far à 100%. du ma bàyyi dara. lamb moom fi ma tolloon mënu ma ko sax di expliquer. neex dafa nekk. fa moo xamante ni képp ku ci nekk ku ne man dama lay encouragé. dama lay encouragé parce que affaire bi gëm-gëm la rek. surtout ñoom ñii ci nekk nii nekk ci ay jeunes yoo xamante ne. ñu ngi ciy góorgóorlu. ñu topp seen ginnaaw tamit gën leen a jàppale. parce que ñii jàppale rek la ñuy wër. parce que loolu moo leen di yóbbu fi ñu bëgg a dem. moom it ma koy encouragé tamit. di ko ñaanal tamit. fi mu teg bëtam nii mu àgg fa. sa xale la bu ndaw boo gisee. affaire bi xale la moom waaw gëm-gëm la rek. na ko gëm bu soobee yàlla àgg fi ay moroomam àgg. jërëjëf vraiment. ndeysaan noonu laa nuyoo tamit kay waa Medina kay ñu ngi may signalé ne ñoom kay ñu ngi ci biir kay directeur bi ñoom Bamba cosmétique ñoom Mbaye Tine ñoom Saliou Ndiaye Rose ak waa salon ba yëpp maa ngi leen di nuyu baax a baax a baax Boylo. waaw lan mën a dugal ci làmb. waa làmb de li ma si dugal loolu dinaa ci sawar a tontu bu baax a baax. xëy na nag xale bu ndaw laa. te jëmm ji tamit kuñ ne kii mbër la tamit dina la jaaxal trop. mais ñun waa càngaay defe naa képp ku fay takk di bëre. loolu doonu la si yow quoi. muy mbër ñi fa dëkk yëpp. loolu moom mun naa ko assurer. képp ku fa nekk di bëre. doonu la si yow ndax ñun suñu papa yi ak suñu. càngaay mooy Ngunjaan. waaw mooy Ngunjaan càngaay waaw. foofu mooy Ngunjaan maanaam partie bi ma dëkkee mooy càngaay. mais lépp Ngunjaan la daal. waaw suñu papa yi nag ñëpp dañ jaar si bëre. ndax tey gi ni boo demee foofu noonu. ñun ak suñu papa yi boo ñu fekkee ku la ne ñooy suñu papa sa doo ko gëm ndax kaf ak foo ak ree bi. xam nga ñun tamit loolu dugal ñu si bëre. ñu dégg seen jaloore si bëre. ñoom tamit bu ñu ngemboo ñu jàpp si sonn si ñu xam ne kon lii. lu ñu war la. waaw ñun bu ñu bëree dañoo war a bëre bu ñu bëreewul tamit dañoo war a bëre. noonu la fa demee. jërëjëf ndeysaan noonu laa koy nuyoo tamit kay waaraw waaraw maa leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñu ngi waajal kay seen bés bi mooy sargal kay jaan juudu bi. ànd ci kay Ameth Diallo ndeysaan doom baay. waaw da nga kay lu mu wax. dégg naa ko bu baax. nee na moom yëg-yëg moo dugal kay ci làmb yow loo koy conseil en tant que grand frère. waaw mooy li ma ko wax sànq rek. am nga xale. bu nekkee ci yoon du dem. man li ma lay gën a conseil mooy gëm-gëm. parce que gëm-gëm moo yóbbu nit ko ba yóbbu ko foo xamante ni foogee ko woon. parce que benn affaire sax boo ko gëmee. ak loolu la ci man di wax ak. parce que yoon bu baax boo ci nekkee loolu da nga ko ci dégg mais yow soo gëmee ne da nga war a dem rek. soo forcé da ngay dem. mais ak saa booy dem na nga yóbbaale ngëm-ngëm. saa boo ko defee rek fi say morom egg. di nga àgg fura foofu. parce que boo déggee ñi ñuy tudd ci làmb ay ñoom génération Balla Gaye génération Modou Lo. mais ñoom bi ñuy toll fii yéen ñii amoon na yaakaar bu wér que ni bi ñuy toll comme yow fi nga toll nii. amul noonu invitation comme bii nga amoon. mais danoo jàppoon que ne gëm-gëm lan wóyee ba tolluñ fii nii. yéen tamit. bu ngeen gëmee ak ñi topp seen ginnaaw tamit jàppale leen surtout seeni supporters. parce que ñoom yéen rek la am. te li ngeen nekkee nii. sport muy bëre. dafa nekk foo moo xamante ni nit ñi dañ koy am fu ñu ko teg. mais sport bi gën a neex ci sport yi la bokk. bëre sport bi gën a neex ci sport yi la bokk. te ñun ñoo ko moom voilà ñun ñoo ko moom ñun sénégalais yi ñun ñoo ko moom. voilà kon fu ñu gisee ay jeunesse yoo xam ne dañ ciy nekk. boo nekk si tamit bëgg cee tekki. ak bépp ku doomu Sénégal da nga ciy war a mën a jàppale. te di moytu tamit ñi nga xam ne dañ ciy yàq man yàq boobu tamit moom jot naa kii bu baax a baax. ñaata combat nga am. waaw man bu fekkee arène am naa 3 combats. 3 combats ñaata victoire. 3 victoire. ñaata défaite. non amaguma defet moom. Boylo am man li ma jaaxal nag mooy mbër yi moom bu ñu toogee kay plateau da lañ naan am naa tant de combat mais ba saa yi moo loo def mais Boylo jaar nga ci mbapat. waaw maa ngi si mbapat kay. ñett drapeau wala est-ce que mosoo jël drapeau. waaw mbapat jël naa drapeau kay. ñett drapeau jël naa drapeau de presque jël naa li mat 4 drapeau si mbapat. 4 drapeau. waaw 4 drapeau. fan ak fan maanaam li ma final moo ëpp na loolu mais li ma jël. waaw mat na 4. fan ak fan. waaw 4 drapeau yi. waaw jël naa sama dëkk
3 drapeaux. muy càngaay. waa jël caakri benn drapeau. voilà. ndeysaan kay macha allah. noonu la tamit. kañ nga dugg ci làmb ji. man. ban année. ay 2000 ma xool ay 2016 yooyu laa foog de. waaw ay 2016 yooyu. di nga commencé ka bëre mbabat. waaw ci laa commencé bëre mbabat waaw. foo ko njëkk a bëre. man maa ngi njëkk a bëree combat wala. waaw combat bat waaw. waaw maa ngi njëkk a bëree fii nii Ngunjaan Pay. waaw maa ngi fa njëkk a bëree. mais nag dégg naa nag booloo dégg naa nag ku mën a yàq lamb nga nag ah xam nga ñu moom ñu dañuy wax. waaw dégg naa moom.